الجود والكرم لما استحلت علينا رسول الغرم وسالنا خطتا الجود والكرم لما استحلت علينا رسول الغرم وسالنا خطتا أزانه الخدم فمن له جل ينمي سرمدا ولدا ñi ñooy waa daayira Miftahul Xuyur bu Madiana waaw kër Sëñ Alaaji Lo ñoo nekk nii quoi ñoo ñëw ci màggalu suñu Maxtaar Bintaloo bi nga xam ne mooy suñu lépp waaw Sëñ Alaaji jógaloon ñu ko nag ñu ñëwoon doon jàpp si liggéey bi waaw ñu sant yàlla bu baax nag. daayira boobu seen taxawaay ci biir màggal bii nii. taxawaay bi moom ñëw rek topp ci ginnaaw gaay rek comme ni ñu ko daan defee topp ci ginnaaw gaay rek comme ni ñu ko daan defee nekk si waañ ak bagage yi. اليوم فرغني وعن فؤادي يسار نزف والغمم يا ليت قومي في اليوم قد علموا بكونه لي عني معلمم قد كان لي وله سري وما مددي والخلم وإنني أعبد
وسهب من كرم